waxtu wa ñuy xëccooy dërëm xaajib sëriñ si di xërëm la Bàmba jublu woon boroom mu faat tey du am moroom waxtu wa ñuy xëccooy dërëm xaajib sëriñ si di xërëm la Bàmba jublu woon boroom mu faat tey du am moroom Bàmbaay ki jar dëkkat di way li lee waral ma di ko way te le du tee ma jéem di way xéewali Bàmba yi fi tey borom Tuuba dikku yeneen ba nga dikkoon moo tax nga gën ña fi njëkkoon te yaay borom kun fa yakunu seemal tubaab yi fi dikkoon su ma yaboo di la dagaan guddeeg bëccëg yori bagaan man ki fi yées gën a sàggan yow ki fi gën yor lu dagan sëriñ bi jéggi na moroom xanaa dañuy xiyaas boroom jaawastu naas la wax boroom ba fal ko muy boroom Tuuba xarnu bi yaay ki ko xorom ngëneel yépp yaay boroom yow ku la gëm du am moroom te ku la bañ du am xorom ñi dee fi wax nii leen xeram ma di fi wax ki am ngërëm ki dëddu woon wuti dërëm te jublu woon wuti ngërëm waxtu wa ñuy xëccooy dërëm xaajub sëriñ si di xërëm la Bàmba jublu woon boroom mu faat tey du am moroom xam ngeen ni Seex Bàmba du nit te ñi ko gëm ñoo jéggi nit ñi ko gëmul ñoo manqué nit jëmmam ci Mbàkke ndax na nit borom Tuuba lu musa lënt moo ko niit ku musa ñëw moo doon sa njiit moo tax ku gëm na amu fit te xam ni Bàmba mat na njiit borom Tuuba liggéeyal yàlla moo ci sut tagg Rasuul moo ci sut moo tax ngëneel yëpp moo ko fat ku teggi Bàmba doo rafet nan sant yàlla lu ni xas ci lafu Bàmba la nu fas moo tax nu teewe lii nu gis te di ko baamu ba mu fés ngir bu ko sooboon du fi ñëw mbaate mu sopp du nu ñëw mbaate nu ñëw te du fi aw bu leen di yedd waaju ko bañ na ngeen yërëm waaju ko foñ yomal xiyaam amu fa añ ku sopp Bàmba rek a sañ borom Tuuba kenn du la xam nag di la bañ ndeku la bañ dees na ko xañ yomal xiyaam kii du fa sañ ku sopp Bàmba rek a sañ borom Tuuba ñi njëkk a ñëw te di nelaw yow nga mujjee ñëw te doo nelaw di tagg nabi doo selaw yow rek jar bañ a selaw borom Tuuba dama di nit dëkk nelaw ne yéene naa bañ a selaw defal ma xel mu raw ngelaw semal nga géej yi ni xelaw borom Tuuba dama di nit dëkk nelaw ne yéene naa bañ a selaw defal ma xel mu raw ngelaw semal nga géej yi ni xelaw borom Tuuba yow rek a jar dëkk liggéey xayrul xaddiimi li nga liggéey kenn du la dab di fu liggéey ba far nga am nga ji liggéey borom Tuuba yow rek a jar dëkk di way guddeeg bëccëg ba dong ni wuuy
yow ku la am dootul li wooy kenn di la am di la fuuy borom Tuuba fekkoon nga nu dafi kuréel fekkoon nga nu dafi kuréel te du nu woon ngën ji kuréel lu jëkk ngay ki nu goreel yow ku la bañ jara soreel borom Tuuba yow rek a jar gàddaay bàyyi àdduna def la waay yowmal xiyaam mat na nu baay borom Tuuba yow rek a jar gàddaay taax gaari tubéy di soli daax reere mbaxal di aña laax jaayante ngir nga am lu baax borom Tuuba yow rek a jar nu defi xaaj guddeeg bëccëg te di la laaj yow sa ndigal doy na gàllaaj yowmal xiyaam kenn du nu laaj man xawma Mbàkke luy sa pay xanaa nu maase di la xëy di la njukkal ak di la way di la yéem banaa la cëy kenn mës la gis ku mel ni Sëriñ Tuuba penkoo ki soow ñépp ñëw kuy siwul tarde nga yow Bàmba ji moo di tàbbi raw borom Tuuba semal nga busiroo kaxab semal nga xasaani ci arab jommal nga mboolem kuy arab xayrul xadimi yaay ajab borom Tuuba semal nga busiroo kaxab semal nga xasaani ci arab jommal nga mboolem kuy arab xayrul xadimi yaay ajab